leen xeeb ku leen xamal ak ku leen taalali baaraam teel bul bàyyi oh yow loolu daan nañu may wax ma ne jamono la wala wërsëg la mu may firnde daal ni bitim réew lu metti la kenn yoru fi lu dul jeex sutura rekk moo fi ne yàlla ci jàpp jee mbokk yi safoo rajo Jafala FM ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bi ak ñun tey la alxames ñaar fukki fan ci weeru octobre atum 2022 comme nañ koy amalee bu waxtu yu jotee seen émission gëstu teewaat na fi émission gëstu nag di émission bi nga xamante ni dafay gëstu ci fànn bu ne lu jëm ci wàllum koom-koom wàllum wér-gu-yaram santé bawul dara loolu lépp ñu ngi koy def ngir yee askan wi waaye tamit xamal leen telluwaayu jamono ji Moustapha Mbow moo nekk ci kàddu gi ci xarale yi Amidou Diallo ak Ali Diallo digital Essa Fall tey nag sunu gan di Oustaz Bara Ndiaye di ab conférencier moom lañ na dalal tey incha allah suñu plateau waxtaan ak moom ci ponk yu bëri Oustaz Bara ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ak auditeurs yi. alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa nabiyina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bokk julli yi bokki auditeurs yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ndokkeel di leen balu xaq di leen baal te di bu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal ci barkentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jiital ci nuyoo beeg ziar beeg ndokkeel gi kilifa kër gi di sunu wayjur di sunu lépp tabarakallahu di Baye Ahmed Khalifa ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla it lépp lu mu naal te mébét ko te sémb ko lépp yàlla na yàlla may ko mottali ci barkentu bi di am mbégte ak kontaan ci ànd ak Mouhamadou Moustapha Mbow ci liggéey bi ci yee askan wi ci gindi leen ci lépp lu mu mën doon incha allahu taala. jërëjëf Oustaz présentation bi am na solo ñu door waxtaan wi rek comme ni ñu ko waxee léegi ci wàllum présentation bi yow Oustaz nga aussi tamit conférencier nga li ñu bëggoon a xam mooy conférencier moom mooy lan ak kan mooy conférencier. tabarakallahu conférencier nit moo koy tuddee boppam. waaye ku mu mën a doon rek ba ci man ak yow ba ci techniciens yi sax ay conférencier lañu ñoom parce que kenn ku ci nekk ci li nga ne moom arab conférencier tubaab moo koy wax diw conférencier la ci mbir mi mu nekk mbir mu ne ka ca nekk mook imam ñoo yem conférencier ak imam ñoo yem kenn ku ci nekk la nga doon ba am ca xam-xam doon ca kàngam imam nga ca kenn ku ne la nga am xam-xam ba mën caa wax conférencier nga conférencier mooy waxkat foo fekk kuy wax rek conférencier la soit li muy wax am na njariñ wala amul njariñ wala li muy wax ñëpp la concerné wala concerné wul ñëpp ku mu mën a doon rek ko conférencier la bu fekkente ni bi nag ci sunu wàll ñun nga xamante ne bii ñun ci daara ji la ñu nekk ci diine ji lañ ëpp ci lu ñuy wax jëm ca en même temps taxul ñu bàyyi aada taxul ñu bàyyi cosaan taxul ñu bàyyi et cetera parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ilmu kulli shay'in afdalu min jahliha soo demee ba jug ne man dama opté comme nekk waxkat dama opté nekk yeetekat mbir mu mën doon wu ne war nga ci def say baxsu comme ni émission bi tudd muy gëstu war nga def say gëstu yu leer ba ëllëg si biir bu ñu la ca wax looyee du la bett noonu daal laa jàppee baatu conférence en tant que man Bara nag moom ko xam ko la xam na ni moom ñu ngi ci daara ji daal mu nekk lu am solo mais gis nañ léegi conférencier yi ba jën xool ci jamono yu wees ak jamono ji dafa am benn bëriwaay boo xamante ni jéggi na doyo léegi ku jug rek da ngay wax ne conférencier nga d'après yow lan moo tax nit ñi daw wutali li nga xam moom moo di wàllum conférence yi nekk conférencier. maanaam su ma la ko mënee gis nga conférencier ak jàngkat booy wër tappalekat jàpp leen te du waay suñu baar xam nga man lu ma gëmul ne man jàngkat laa du ma liggéey ay caaxaan la conférencier laa du ma métti ay caaxaan la conférence du tout le temps ay jàng du tout le temps nit da ngay wut looy jàpp mu leer la ne lii métier mu way la deng ba noppi boole ko ak di yeete parce que boo ca paree looy def conférence boo ca paree léegi looy def da ngay tëdd dina la loolu du àdduna
fa iza qudiyati salaatu fantasiru fil ardi ana ko wax su ngeen pareetee ci xeeti ibaadaat yi muy jaamu yàlla yi pare leen ngeen wesaaroo ci suuf si dem liggéeyi ndax liggéey ci la nit di sàmm diineem liggéey ci la nit di sàmm ngoram waaye koo xamante ni bi lépp ci li muy wax rek la ko bëgg a teg ay caaxaan. mais nag ñenn ci yéen dañuy jàpp ne léegi affaire conférence liggéey la quoi. non du liggéey affaire conférence du liggéey soit nag man nga ko def fayeeku man baara man du ma fayeeku oo ma jot sax parce que li ma lay fayeeku pour ma waxal la mënoo ma koo fay waaye ku la jox nga jël boo ma joxee jox kay am kay indee tontom moom am indee tontom soo ma joxul du ma la ko laaj waaye daal li ma war a wax dinaa ko wax dinaa fexe ba fu ma dem bu doon kenn nit lay dinaa def la tuuba yee ko fa ci lu mu mën a doon parce que man loolu mooy sama gëm-gëm mooy sama objectif man bu fekkonte ni bi ci wàllu statut rek la ñuy xool man naa bañ a dox ci mbedd ak jakarta ma wàcc fi dama daan jaay poobar dem naa dëkk bu ñuy wax Passy lu ma Passy di jaay poobar te conférence ba fa am maa ko war a waxtaan loolu moo gën a garaaw fi ma toog ci podium bi nii bi ma jaayee poobar ba wàcc gaare sama oto nee su miti set bi ak jean bi dal yëpp tekki teg nee sol sama xaftaan ñëw toog ba may def waxtaan ba ci digg ba am ku ñëw ne ma sëñ bi man dama laa xàmmee ma ne ko mën na nekk de mu ne ma yow yaa kii jaay poobar lu ngeen bokk ma ne ko maa la jaay 10 carton poobar yi ci suba loolu laa gëm mais ci métier mi en même temps ni ci lii suñu demee nag ba ñëpp dëppoondoo ci ne kaay gindinu ba amatuloo jotum liggéey ku lay wax looti nag war naa seet la nga daan génne ci sa liggéey mu teg ko ci sa loxo parce que moo la tënk aw fas ku koy yeew gubali ko xam nga comme yow sa exemple bëriwu ci comme yow ni nga mën ne di liggéey ku soxla Baara Ndiaye wax la nga liggéey par dem loolu bëriwul saa li jaaxal nañ ñi mooy comme bëriwaay bi lu tax léegi xale yi bëree bëri ku génn ci daara ji rek du ñëpp nag mais ñu ci bëri ku génn daara bi rek yow jàpp nga ne yow li nga war def mooy toog ci gàmm yi wala ci màggal yi dem di conférence ngir am ci sa dara est-ce que ñoom loolu ñuy def ñu def ko comme liggéey charia daf ko dàq wala charia dàq ko charia dàq ko maanaam loolu problème mu ngor moo ko dàq ngor moo dàq nit xëy toog te defut dara nelaw ba midi parce que boo xoolee ñi génn ci daara ji lépp bu fukk génnee fukk yëpp bëgg ne man ay conférencier lay doon léegi boo conférencier fii barab bi yee fi nit ñi ñu yeewu fi bu déwénee looy def da ngay ñëwaat rek defar conférence yi comme ni koy gars yi defee jërëtu ko da nga doon yeete yeewu nañ léegi après day jeex xam nga nag gars yi léegi dañoo am xel ay thèmes la ñuy jël duñ jël nag dañ lay mosal koo ci jox après année prochaine ñu mosal problème bi xam nga mooy lan lu tax conférencier yi bari dañoo laajul benn conférencier ci biir bâche ku mel ni Pape Moustapha Gueye rahmatullahi alayhi yàlla na yàlla yërëm ko tontu bataaxal yaa ngi koy fàttaliku maa ngi koy fàttaliku sama rappel ban oustaz ñi may def tontu bataaxal bi bëreetul léegi de am na ñu ko def waaye bëreetul léegi boo ci génne oustaz haadi ñi nga ci génnaat dañ leen di wàññi ñu nangoo def tontu bataaxal parce que loolu laaj ak tontu la xam-xam lay laajut làmbatu ne lay question yu ñuy waajal quoi non li ëpp ci ñiy wax moo xam ci tijaan yi la moo xam ci murit yi la moo xam ci xaadir yi la moo xam ci laayaan yi la ñu ëpp ci li ñuy wax bu fekkente ne bii ñuy wax ci wàllu tijaan yi la Baye Ibou Sakho la ñuy déglu copier ko wala ab Oustaz Habib Sarr copier ko su fekkee ci wàllu murit yi la sëñ Sambay la ñuy déglu copier ko wala ñeneen ci mag ñi su fekkee ci xaadir la léegi ñun li ñuy wax ban njëriñ lañu amal li am solo mooy fexe ba gindi nit ki orienté ko mu tegu ci benn base boo xam ne ci lay sàmm diinam sàmm ci ngoram mu jeex soo paree fa da nga war a dem ok man sama philosophie bu sama gis-gis loolu la mais est-ce que tamit gisoo ne tamit la fekkee en général ndongo daara bu génnee ci daara ji doom formation bu war mooy faral tax ku ci génn rek jàpp ne daal li nga war def moom mooy nekk ab conférencier gisoon loolu tamit bokk na ci li koy indi aussi bokk na ci li koy indi mais dara li koy indi benn impact la mooy bañu tàng kese mais daara amul ku ciy génn te amoo formation amul parce que li lay njëkk a jàngal ci daara ji mooy fexe ba wax xamal la ni ngay wutee xaalis boo fi jógee
ndax ba demee ci marché yi xale yi bëri nga gis ñu am jom di yenu def lu nekk heure jàngi ñu jàngi heure jàng nga dem jàngi. ok mais tax na boo màggee war a continuer ci lañ la formé. exactement continuer quoi. parce que léegi nag xam nga ne xaalis moom fitna dafa métti. léegi su fekkee da nga bëgg lu yomb génn ci daara ji te daara ji jaaroon na ak yow ci ne la alxames ak ajuma da ngay wuti loo bay alxames ak ajuma da ngay wuti koo sangal xar alxames ak ajuma da ngay wuti koo baleel alxames ak ajuma et cetera nangam. ngir nga man di fa mos dara. di ci jënd say yenn besoins yu ndaw yi nga xam ne say téere sa caaf sa mburu et cetera nangam. loolu daf lay wax ne la boo demee ba génn ci daara ji ba pare ci daara ji da nga war a créer ji liggéey ku la soxla ci sa biir liggéey la war a fekk sant la lam lay sant soo ca paree nga delluwaat ci sa liggéey loolu moo waral sunu mag ñëpp am ay tool. sunu mag ñëpp am ay boutique sunu mag ñëpp am ay oto sax Mouhamadou Mourtada amul nekk fi un transporteur ouais kan moo fi créé Al Azhar bis Azhar moo ko fi créé kon transporteur la woon léegi lan moo ko teree nekk conférencier te moom la woon ma Pape Fallou Dia ñaata lañu ànd biti réew di def ay waxtaan te teewul jamono bu nekk mi ngi contrôler transport bi ndax mi ngi aw yoon ndax versement yi mi ngi dugg et cetera loolu la am droit dundee ko. waaye la moo tax xale yi léegi comme exemple yi ngi fi cité yëpp ñoom lu tax nag ñu topp ci yoon boobu. quel est le problème bëgg lu yomb. isa mag ñi tamit seetaan ñu leen tamit parce que fi mu toll nii ñaar moo fi ne. néew na tey conférencier boo fekk mu toog ci daara di jàngale. boo ko doon wër boo nee benn bala nga ne ñaar di nga sonn te kiñ ko xamee woon en général. mooy kañ daan fekk ca daara ja. waaw mooy ustaas bi bay jàngale. nekk ak gone yi. nga xam ne di leen jox dars. di leen jox dërsu. kon ni ñu koy waxee waay. mu ngoog su génnee ci dërsu bi. maanaam su génnee ci daara yi day dem ci dërsu bu mag bi su génnee dërsu bu mag bi moo koy yóbbu mu dem ci baas bi ci biti mën a wax ak waa mbedd bi mën a wax ak waa kër gi mën a wax ak xale yu ndaw yi mais léegi ni ku ci conférencier boo wàññi fukk. ñaara ci am daara mbaa ñett. kon daal da nga ma jàpp léegi ay businessman lañ ko. business képp lañ ci dugal yàlla taxul. amul ku ci dem te yàlla rek tax liñ lay njëkk a wax mooy sama cachet temps la. ah kon dama am ay cachet. bon cachet yaa ngi tëj dëkk bi nga dama am ay cachet. cachet yi commencé fan ba fan lay gaare xanaa ay 500 000 200 000. lim lay njëkk a wax mooy oto bi may andi carburant bi da nga may envoyé 100 000 wala 50 000 commencé na la teg fitna. kon ça veut dire que mooy ku amul 100 000 duma ak yow. ku amul 50 000 du mag yow al ishaaratu takk fii junj doy na borom xel te alquran kuy jàng kuy dugg ci wàllu conférence nga jàng ci alquran surtout Ali Imran alquran wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan fexe leen bay di dimbalante ci seen biir ci njëkk ak teraanga léegi ki nga xamante ni bii ma nga ba ca biir àll ba amul fukki junni te bëgg na ku koy yeel askanam nu muy def pour jot ci yow. ah moom kay day toog muñ rek. léegi est-ce que léegi su boobaa soo toogee muñ kan moo gàddu responsabilité bi. yow ndax. dañ la xam loo ji. waaye ndax yàlla dana xam boo ko amee da nga koy xam. da nga koy xamle. te teg ci ne la léegi bu fekkente ne bii loo xamal nit dañ la ko war a fay ki la xamal loo ko fay caaxaan baaxul. li ma gëm mooy nit da ngay nekk ci mbir ne lii laa doon. soo ca paree lii laay def nit da ngay am nizaam. mooy programme. mais bu fekkee amuloo ko da ngay këlën-këlën nga nekk bëgg a xoolal imaginer léegi moo xam conférencier la moo xam jànkat yi. bàyyiwuma kenn nag koo xalaat ne waxuma ko ci moom laa commencé. 10 heures lay yeew. 10 heures lay yeew 18 heures lay génn këram léegi kooku journée bi yëpp lu mu fi delloo njukkal population bi te am njàngam. population bi jàpp bu fekkente ne bi ci école arabe yi nga génne. état ko fay moo ko agréé moo ko accompagné ba mu génn su fekkee école français même chose su fekkee daara ji même chose yooyu yëpp bu dajee ci yow ba pare nag yow lan nga war a delloo njukkal population bi man nit ñëw na proposé ma salaire jàngale daara ma ne ko non non lu tax ma ne ko man ki ma jàngal fayu ma ko. te teg ci bala maa génn daaraam di dem ci jeneen daara damay fexe moom ba njabootam gépp ma jàngale na parce que dafa maa jàngal dama koy fay
sama doom bu ñëwee ay doomam fay mu nekk chaîne du taxaw. mais nag Bara c'est pas forcé quoi parce que yow mii ji jàngale da ngay jàngal teel a tax c'est pas forcé nga fay bor bi quoi. parce que li doon toog Bara yàlla nga la doon teel. ci sama xalaat bu gàtt. si du c'est pas du force. da nga war a fay mais am na ci foo xamante ne bii bu fa fayantoo amul du sotti kokki dama ci def parenthèse kokki. fayantoo moo tax daara ja agsi fii nga bay Ahmad Saxir yoroon. bu la jàngalee ba nga mokkal danaa la sama wàccu ak yow mooy nga tariloo fukki xale. mu dëgg laa yeewi. soo tariloo fukki xale yooyu nga tariloo xale bu ci nekk mun la sama wàccu ak yow mooy nga tariloo fukki xale fukki nit bu ñu tariloo 10 du 100 personnes. ah téeméer la. jaan soriwul. te man ma tariloo 10 personnes matul 1 an wala 2 ans. sama 10 personnes yi kenn ku ci nekk tariloo 10 personnes loolu moo tax daara ja màggee nii. mais léegi nag comme Bara comme ni nga xam ni sa morom yi ñu bëri tarilutuñ kenn. dañoo mokkal bay tariloo moom yow ku mokkalul koy tariloo. déedéet waay. yàlla xam na ko ci antenne laa ne di wax te ñi may diglu xam nañ ne bu baax xam naa li may wax ndax ci dëkk bi laa dëkk man Kaolack laa dëkk foofu daara ne xam naa ko. foofu conférencier ne xam naa ko. néew na ku ma ci jox loxo te néew ma gaynde nakam kon xam naa li may wax. ok mais xool gis nañ tamit leneen mooy léegi conférenciers yi sax ñu baal ma ci kàddu gi ñu baal ma nag dañuy gis sax léegi comme ay genre mën nañu wax ne comme ay genre playboy quoi. waaw da ngay. anam daal da ngay xam si dafa mel ne daal yow booy dem dafa am lu ñu lay xaaree quoi. waaw parce que comme par rapport bu njëkk bi da ngeen gisee benn Oustaz Abdou Ndiaye wala nga gis benn Sëñ Bass Diop. wala dem si yàlla si. Imaam Ali Ndaw ñu xam ni ñu nekkee la ñuy mais gis léegi booy bu ñuy dem comme si daal koo xamante ni daal dana waar daal. parce que dañoo gëm ne parce que du lu ñu gëm lu ñu gis la réew mi moo toll ci juge nit ci col. ay jasneer ñetti morceau yu baax ngay def. ngay sol waay pour ñu considérer laal sa photo grain. moo tax léegi nag kuñ ci nax ci lañ lay nax. def sa teint bu baax. teint bu baax dañuy diw di. oui bu dee gànnaaw conférencier bu conférencier bi nga xëlëf fekk feroo iji. problème bi mooy fii ak bu ñu dellu si waatoon conférence suñu sàmbay toog ñëpp di la déglu ñu indi 10 questions te 10 questions yi ñi la koy jox ci saa si lañ koy bind jox la nga war a joxe répondre nga war a répondre yëpp ci benn jotaay te 10 questions yi bokkuñu matière nañ delloo si loolu nga xool dina bari ñu lem seen i kaakat waaye bu fekkente ne da nga ko bëgg a defee ne man kat léegi playboy la damay fexe ba bokk ci système bi fexe ba di duggandoo ak ñoom di génnandoo ak ñoom nangam imagine toi conférencier buy wax ci diine ñu fay la te ña ko organiser ñëpp ay cheveux naturels lañ takk toog ci baaras bi ci kanam. man loolu kay moom moo jaaxal Oustaz bëggoon def ay verre yu mag. ay verre yu baax. taxaw ci kanam def ay cheveux naturels man moom jaaxal te yow nga ne yow yàlla nga fay waxtaane mooy Rasulullah nga fay waxtaane. nga pare ñu la Oustaz ñu laal si nag. ah moom kay dëkk bi doy na waar. non doy waar de moom kay war a faa nga leeral ñu ci moom. loolu yéemu na lool. moo di gàmm bi léegi yéemu na lool sax ak màggali sépp maanaam kër mën nañu wax daal dama yéen pare ñëw taxaw ak Oustaz lëng aywa conférence validée ci Oustaz bi la war a gindi. waaw te lu mu validé moom. te jox laa taqari boo si naa tamit. moo tax man la ak caay da cee laxasu gu métti dafa lu neex dafa néew ko da wax nag. mais loolu lépp lan moo koy indi lan la bëgg gis leen ma wala xaalis la wala. kii la problème lépp dara indiwu ko lu dul jaay sa ngor ak ñàkk xam sa bopp bal insaanu ala nafsihi basira nit da ngay fexe ba vérifier sa bopp xam yow la kan parce que am na image boo xamante ni bu ko xasee génne saye kenn mënatu koo defar. te nit da ngay war a bàyyi xel bu fekkee da ngay woote ne man ci diine lay wax da ngay war a fexe lépp lu diine di aaye bu la ko kenn fekkee ci mbedd ci biir nekk yow la concerné. mais ci mbedd mi bu la ci kenn fekk dañ ci war a nekk ñu xam ne xel kii ci lii la nekk ku la gis wér la ku doon defuk njubadi sax bu la séenee xaw a moytu wala mu xaw a daw tuuti nangam. waaye buy defuk njubadi yow lay tàggu. mode maanaam système bi
moo àgg foofu. léegi nag ku ci xamatul foo jëm da ngay seet ka la neex rek. kooru daaw benn jigéen woo na ma sant ma conférence ma ne ko mënuma ko mën naa ko waaye defuma mu ne ma lu tax ma ne ko benn conférence bi ma gisee ñi nga ko parrainé da ngay wut xaalis kon li may wax ñoru la. kon ay dóor la quoi. dóor la li may wax ñoru la ñi ko war a déglu si li may wax ñoru leen te man mi koy waxit xas naa gis lii li may waxati gëmatuma ko. kon benn rek kay am ñëw di wax ci ay naxa saxandang rek su ma paree nga jox ma sama xaalis jël sa xaalis ku ne dem. ah kon léegi gars yi dañuy business. ñi nga xamal ñoo lay organiser ñu dañuy business. dañ lëkkaloo ci yenn ci conférence yi. da ngay gis conférencier bu ne la sa conférence bi def tel la bindal diw sangam pare ne ko sangam jox ko sangam ne ko maa koy waxtaan. ay waay nee ko maa koy waxtaan. si parce que nitam la lay bokk ci parrain. te moom xam naa da ci am pourcentage. pour bu ko ci amul woon du ko def loolu yàlla la. foofu ko yàlla kese na. muy yóbbu lettre bi ci kooka nga ànd ak moom accompagner ko comme si que yow yaa organisé ci ku war na dem toog lëlu ci fiñ la orienté loo nit ñi nga xalaat ci hadis yu wér ay alquran yu wér nekkatuloo ci mais yaa ngi fexe di ànd ak moom ñu yóbbu carte yóbbu dem fii ñëw ci jafalaa jógee fi dem feneen def ay annonce mi ngi fi. kon kay léegi loolu kay yeete taxatoo ko kay day wut. oui parce que dafa jaaxal nañu nag phénomène parce que da ngay gis conférencier yi nga ñëw conférencier yi Oustaz Bara Ndiaye moom moo koy animé politicien diw sangam jaara beya loolu dafa jaaxal nañu loolu sax. te li gën a garaaw mooy politicien bi bu ñëwee conférence bi yàqu bu ñëwee Oustaz bi existé tul te politicien bi di wax kat conférence bi ma njëkk xuloog soxna suma Jeyna Diouf rahmatullahi alayhi yàlla ko yàlla yor. amiin. damay waxtaan fii toog ne si tuuti rek muy ñëw mbaboor mépp topp ko coow li bari man su may waxtaan sama wax ma neexal kenn. su may waxtaan te li tax ma dem te sama kilifa ma ci yónni mais bu doon man ak ñoom kese du ma ko def. bi ñuy dugg si coow li bari diw nangam taggaate yi ma tekki micro bi ma takkoon yëpp teg ci suuf di leen déglu ba mu ñëw ba toog ba dal ñu dem ba déggatuñu ma wax ñëpp ne teg ma def 5 minutes de silence kenn ñi mu la wax kenn xamul lu xew ba mu dal ma ne ko yow yaay kan. mu expliqué ma wax ma nangam ma ne ko na nga góorgóorlu ba bul ñàkkati. ma ne ko ñii la topp nii am ku ma ko cité ku nekkoon domaine ne ko kii comme ci antenne la moo tax. ma ne ko kii. 1 an ci ginnaaw buntu bureau daan fees bay wàcc ci suuf tey mi ngi nii toog yëguñu sax mi ngi parce que yoratul. su boo ñàkkee yàq yee yem àtte ma ne ko teg ci imaam a ngi ne toog. bi muy dugg si ñëw na ba toog kenn xamul ne ñëw na. oui imaam. te yéen ñii ñëpp ku ci dee moo lay jullee ku ci juddu moo lay tudd. kon bàyyi xel sa bopp ne boo ñàkkee. ñëwaat ci ren bi. kon ñi la topp gëmuñu liñ la toppe gëmuñu mbaax gi ñuy wax ci yow li ñu gëm mooy bu ñu paree li nga leen di jox keroog 2 heures du matin dama woo téléphone ne ma li nga ma wax na dafa jàpp sama bopp bi ma ne ko man de xam na ne boobu man nga maa bañ a gisaat. ndax man boobu laa pare ca suba ga ba ñuy tase tisaat la fekk masal akub jiin nekk ci waar wi conférence bi démb la woon tey xëy liggéey parce que dañ koy gëmloo ne ko loolu li ko waral mooy dañuy fexe ba am seen complexe te nitu daara pur et dur du am complexe alquran ngay wax hadis ngay wax yem ci leneen lu keneen di def sama yoon néew si man lii la mooy sama rôle naa ci ne mais fi mu toll nii moom système bi dama ko gisee nii moom kanam la jëm parce que nangootunoo jàng dem na ba ci firikat yi da ngay jàng ñaari hadis ñaar ay alquran yenn téere Maalaaj Malik yenn téere Sëñ Tuubaa cëppal ci géew bi fekk na lu bëri des na la fekk feragoo ijji fekk pare goo yow waragoo bokk ci ñiy seetaan sax ñiy wax seetaan ñiy wax yow bokkagoo ci seetaan bi ba war a tëb seetaan mi bay wax
wala tëb wax ji bay toog ci digg géew ñëpp toog ngay wax ci kaw. amee lu tax léegi yéen ñi fi jiite muñ leen wax ngeen wàññeeku woon leen yoon bi wala xale yi léegi seen kilifa bopp lañ. parce que yilife moo yombatul jamono bii yilife moo yombatul xam nga bu jëkkoon da nga daan toog ci kër ba am fa fanweeri at benn dépensé am ci kër gi paa bi koy joxe yow loo am paa bi nga koy jox léegi bala ngaa am 30 ans ber sa njëlul bopp da nga gis génn kër goo xamante ne la fa nekk matuñ 10 personnes am ñeenti njël. pour lan parce que yilife moo yombatul loolu rek mooy problème. mais gone daara dañ ko doon xam moom mu am kilifa bokkut ak ñi nga xamante ni. jaar ci daara jëg yooyu. ba léegi mi ngi am ñeen xamee loolu. ba léegi gonek daara mi ngi am gonek daara ak kilifteef mi ngi fi mi ngi ci daara ji ba léegi mais problème bi mi ngi ci buñ la génnee daara ji parce que ñi yoroon daara te ñor léegi ñi yor daara yi ñoruñu man ba léegi génn gu ma ci daara yi xam nga. te loolu leer na la. mais bari nañu génnoon ci daara ji ba léegi ñi ma wuñoo xëy yëkk ci bant tàggoo wuñu parce que ki leen yoroon dafa ñor waaye am na ci génn ci daara ñoo xam ne jour bi ñu génnee daara ci lañ fa teerlu. éducation bi moo dem ba yàqu parce que ku ñoragul génn bëgg a ber daara yi boppam te moom pareeguñ ci moom kooku lu mu defar day yàqu. moo tax erreur di bari. moo tax erreur yi ngay gis nii dem bay am ci diggante góor ak jigéen lañ nga dégg oustaz bu def lu toll ni njaajaan. parce que dañuy dégg sax en général entre yéen bu kenn waxee lii kii démentir moromam quoi après Sénégal lam daal du mën a xam Bara Ndiaye la war a gëm. wala kee la war a gëm doo xam. parce que problème bi mooy mi ngi ci kii démentir li muy démentir jàng wala kii wax li muy wax jàng ko loolu mooy problème bi. bu fekkee li ngay wax jànguloo ko nga wax ko ci kanamu Bara Ndiaye mu tontu la ne la du nii nga génn dem sa page Facebook wala nga génn dem sa page TikTok affiché sa photo dal ci kawam Bara Ndiaye keneenam gis loolu affiché sa photo dal sa kaw après mu nekk nen bu toj. def benn buzz. wala en tant que oustaz yow nga bëgg na ñëpp xam la nga fekk lu tëralee nii ni kii kat Mouhamadou Moustapha la nangam nangam nga ne kii Ahmed la nangam nangam. pour bëgg ñëpp daw wutal si la après nga def benn tës. parce que buzz boobu sax dañu taxaw buzz bi ndax gis nañ léegi comme conférenciers yu bëri buzz bi bëgg nañ ko lool génn télé wax ci rajo yi nekk sa compte TikTok lu nekk yooyu te lan moo koy faral di dafa am benn koppar bu ñu ci koppartu wala créer le problème. xaalis doon lañ ci wër moom kay xaalis képp bu dee compte TikTok la. ay vues nga cee wër Facebook même chose YouTube même chose. say 10 000 abonné ngay lijjanti et cetera nangam nangam en même temps di classe koo xam ne da ngay bëgg nit woo la ngir jox la léeg-léeg ngay gis koo kilifa gu wax xale bu ndaw génn surtout ci ñi nga xamante ne bi su du ñuy ki dund tariqa léeg-léeg nga gis magu kilifa gu génn wax nga gis benn booy bu juddoogu tojagul cim nen ferul ijji xamul fu muy taxaw génn di démentir loolu te bàyyam ferul ijji loolu tam daf ciy joué ngir bëgg buzz bëgg gis leen ma bëggit ñu di la jox te nanguwuloo liggéey xam nga toog tim sa écran yi wax dafa yomb mu sob bokkut ak ki nga xamante ne ca marché ba lay nekk di ko lijjanti ba jant bi so bokku ñu am te koo ci wax mu ne la am bi moo gën a gaaw foofu la problème yi nekk mooy bëgg buzz te bëgg buzz du dara mooy bëgg bayre mooy sëriñ si nga gis ci TikTok bi ñuy wër di wax rek. waaw foofu sax dinañ fi ñëw. waaw ñooñu moom. ay état wu Sénégal da cee nelaw yu rëy a rëy. ndax léegi koo ci gis mi ngi compte TikTok compte YouTube am. conférencier boo gis lu leen la ñuy faj. conférencier boo gis sëriñ. waaw man kay gis naa ñoo xam ne dañuy ko après nekk ay sëriñ aussi. ñëw ci biir conférence di fa jaay sëriñ. waaw. loolu la. te léegi conférencier boo gis te doon te nag léegi dañu defi gars dañuy ñëw génn jël benn aaya wala jëmee affaire boo defee lii pour boo bëggee dem tukki da ngay def lii ak léegi. moom tukkeegul pour xëcc gars yi moom tukkeegul. waaw jox moom kenn bañu. léegi après fi muy jeexee daan la woote ci numéro bii. woote ci numéro bii te moom tukkeegul xanaa ma bëgg a tukki. gars yi kat dañu naan saabu du fët boobu. wala faral di wax saabu du fët boppam mooy wax la dañuy caaxaan saabu rek kay fët boppam loolu ku la ko wax dalay nax
ay nit du ñaanal boppam. du dëgg ñaan ci nit la war a njëkk ci boppam soo ko keneen di ko ñaanal ñaan ak lekk yam amul kudut ci bu sex ñaan ci sa bopp ngay njëkkee xanaa li ngay ñaanal nit ki bëggoo ko. wala ba dee. ah kay boo ko bëggee te nga man ko. da nga ko defal sa bopp mu jeex. ku la ne mën naa nangam na ta ko ca moom. kon daal da nga jàpp nag ñu ñenn ustaas yi nekk conférencier yi nekk ci TikTok ak YouTube ñooñu da nga jàpp ne seen xam-xam wérul. feeruñ génnuñ fi salle bi loo ci dégg ay dóor lay doon après. bu ñuy génn ci télé yi mag rek nga gis nga dem seen commentaire yi nga xool. di dóor na nangam diw dóor na nangam rek ngay dégg damay problème bi parce que déggu li may wax naa conférencier boo gis ab sëriñ. kon dañuy xar matt. ñoo ngi cee ay l'homme 12 métiers lañ. kese yemul ci conférence duñ sax ay l'homme 12 métiers l'homme 12 métiers mooy ku bari métier ñoom amuñu métier ay naxaatekat lanu mais duñu ay l'homme 12 métiers ay naxaatekat lanu kese du leneen parce que imaginal tey may def conférence dem bay jeexal ne bala maa jeexal ne dinaa fi joxe benn ismullahil azam ci ku bëgg a tukki. wala ku bëgg am jabar la ko am jëkkër parce que Sénégal nekk fi sëriñ ñu ñett. mën na la nopp mën na la dëddale mën na la maye bay doy na ñett yi foo ko wax ñu topp la amul leneen ñeenteel bi mooy mën fexeel ba naan man am naa luy di yokk kàttanu góor rek sa kër dañ koy rang te boo xoolee imaginel wëral TikTok ak fu mu mën a doon nga vérifier nga xool amul sëriñ bu ciy wax ba yeggal te waxul ñett yi ñeent yi. loolu koy jaaxal nañ ñëpp dafa mel ne xam-xam boobu kese lañ jàng nag ñu ci bëri. est-ce que ñoom loolu lañ koy wax moo tax man la xool dañuy seet point faible bi nga xam ne fa la nit ñi daw jëm kenn ku ne jëmale ba xam-xamam. kon gaa ay nante lañ quoi. dañuy topp dañuy xaar dañuy taxaw bàyyi population bi daw fañ daw jëm rek ñu woote ca loolu. kon ñu population am nañ pas de responsable aussi ñun tamit. parce que bu ma ñëwee ci yow ne la man de sama doom dama bëgg mu tukki nga ne ma fay ma nangam xam nga lu ma ci war a teg kañ lay dem mu jeex bu teewul ma yóbbu gendarmerie ak maa fayeeku ni buñ àggoon nag sëriñ si fii. léegi ñëpp daw man na maa faj nangam nga fayeeku ma nangam kañ lay wér su wér lu ma yóbbu gendarmerie dama ci boolaay wax fii ak àggunu foofu te li gën a garaaw mooy dañuy bàyyi ba xam ne kii jaaxle na ñu commencé la dàq. moo koy ñàkk yërmande gi da ci xool loolu sax. da ngay gis koo xamante ne mënta am juróomi junne nga laaj ko ñaar fukki junni mu jaay ay bien te lam la joxe ñaar fukki junni yi booy tëdd di ko fàtte yow loolu ba kay moo tax état am na ci part de responsabilité. population bi am nañ ci part de mais li ci ëpp mooy état boo wootee ne mën naa nangam dama wuti ko feebar boobu jox la ko ne la fajal boo ko mënul ma yitti la. kon da nga jàpp si ni wax ne état dafa war a dugal foofu loxoom tamit. bu baax a baax man ci laa bokk te sama kàddu bu jotee woon ci moom ma wax ko du ma jeexal émission mukk te àgguma ci te tudduma loolu te ku ma ci fekk nit dénoncé la. yoo koy baax la tax gaa yi mere la. sa moroom moo tax gaa yi mere la. mu wax yow man jaaral leen taal. du ma amul kenn ku ma ci neexoon fii laay dund man amul sikki sàkka boo mu woy ne ci la man la boo demee dalay nax ferul ijji mu jeex parce que du ma la bàyyi parce que xas nga ma laaj rek am naa ci part de responsabilité dama la war a yee ak dénnu nasiha man laajante bi boobu lay doxe moo tax dëkk bi moom damay maslaxa rek mais du ma neexoo ak ñoom parce que li ma gëm gëmuñu ko li ñu gëm gëmu ko naxe lañ gëm te xam naa ni ñu naxe xam naa ko bu baax a baax yow ki ñëw ne la boo ma joxee nangam fii ak ñaari weer nga am nangam moom mu toog 1 an amut loolu. kon yow war nga xoolaat sa bopp. mais loolu xel nanguwu ko. parce que nit ñi tamit foog ñi xalaat yàlla dafa wax ne afala taaqiluuna afala tazakkaruuna afala taaqiluuna ndax du ngeen ay intellectuel
afalaa tazakkaruuna ndax du ngeen xalaat afalaa tadabbaruuna ndax du ngeen xereñi léegi afalaa yooyu yëpp nga jàng koo pare yor xel ngi xalaat nit ñëw am lu ñu la proposé te xalaatoo ci. mais le problème mooy Sénégal ñu bëri jànguñ seen diine jànguñ xam-xam c'est ça le problème moom ndax leen day yomb aussi. même buñ jàngul diine am na loo xam ne cadre xalaat la du diine problème mu cerveau la. xel mu ñaw xel. parce que bu ma ñëwoon ci yow tey xoolal rek imaginer tey ku demoon sëriñ ne ko dama bëgg nga li si xaar xala nga seetal fii ne boo waxoon ci entraîné mën na maa seet léegi sama kër fees nga gis ñu commencé daw ñëw te imaginer fexeel ba li ma lay wax na nga ko takk nga def ko. fexeel la ànd ak sa ñetti xarit ngeen dégg ku ma ne ku ña mën naa seet ngeen ànd fa te bu mu xam ne yéen a ànd li mu lay wax kii mu lay wax kee fan yi de sa yaram xaw naa diis damaa sonn. pour leen du diis maa ngi tas yi di yendoo wax yendoo toog pourquoi su ma tëddee du ma dee. di yenu ay lu ma dugg ci carton probable lu nekk. mais c'est normal mu diis. dem defi conférence faa yaram bi diis. saa sa xel mi dalut nu muy dalee. amoo xaalis. ma xaalis réew maa ngi yëngu. sama njaboot lay xaar oui. pourquoi am sama xel nu muy dalee. taille de fruit bi day raf c'est normal fit pour raf la. problème bu kër la. sama bi day metti c'est normal parce que climat bi moo réglé wul. laajuma la loolu. seen kër ku weex ki mënut a ñàkk. waaw fa am ko xeesal kay. mais sëriñ xale yi jaaxal baaxul xeesal la ñuy def. ku gàtt ki boo dee non Sénégal ñoo neex a nax yii la ñuy def sa bopp bi chargé ko ba mu ne ba mu fees dell léegi nag yokk la yow ay xalaat comme nag demee na nii moom mënta ñàkk. nga wutal ma lim yu wuute te boo ko dajalee muy benn lim yu wuute nga ne ko c'est-à-dire comme. mun na da nga may wutal fee juróom-ñaari junni ak juróom-ñaar fukk wutal ma fee ñetti junni ak fanweer wutal ma fee juróomi junni ak juróom-benn fukk pour lan loolu. wax boo lekkee 100000 léegi mu jeex. mu wax ko fukki nit. loolu la la bëgg a wax mais da koy partager pour mu gën laa yokk ngëlëmte. nga naan kii day te booy ñëw day day suy fee sunguf sànni fee carton yi fi wis fee daa après da ngay dem ba bu yow. léegi nga am yoo xam doo ñemee dugg seen ne. foofu ku fa dugg xam ne yàlla néew kii ñaan yàlla mu nangu dëgg boo ne ko jàkk xam ko. dama am na ñoo xam ne ñu ngi ñaanal nit te duñu laaj dara. Alaaji Ibrahima mi. soriwul Alaaji Ibrahima mi. allahumma am yàlla mosu koo delloo parce que daa xaw a dee. tarbiyu ismilal azam jàng alquran set sell di matal julli yi juróom. waaye sëriñ bi wax ne après yeneen daje sën. ok moo jaaxal. mais sëriñ bi caaxaan baaxul yeneen daje sën yeneen daje feneen ville yéen ak moom guddi gi rungum ngeen di def. par nekk tamit xaritu soxna yi aussi. voilà jël sa loxo jox jigéen mubasharatan ngeen tase guddi ville akolaatante. ah mais nag yéen nag état yeneen naan xaw ma jox loxo bi loo ci nam la ci yàlla di. caaxaan la rek aw ku la wax loolu day caaxaan. loxo jigéen ak góor dafa xaram mutlaqan amul ku naan la jox gis nga nit ñi bu ñu dof ku lay wax loolu dafay jël atteb aaya Laxdari yu ba bëgg la ko ca lay firi njàpp dañ ne la boo ci nuyoo jigéen joo xamante ni bii du sa koc armal te loxo ya nooy ba nga sentir ci plaisir njàpp mi toj na leen la wax de. te da ngay boole ñaari bàkkaaru njàpp mu toj. ak bakkaaru ku nuyu jigéen moo tax nga dégg ñaa la ay boo ci jubluwul ba neex ay caaxaan képp la amul fenn fu mu mën a tege duñ la ci indil dalil. mais aussi tamit Bara noo gisee léegi comme beneen phénomène bees bi am na sax ñu naan gars yi léegi dañ nga def ay mode shooting mu ci màggal yi mu ci gàmm yi fu nekk Sénégalais yi muy góor ñuy jigéen ñi sañ-sañ ñuy def ak yooyu yëpp genre. yooyu yëpp lan moo koy faral di indi nga yaakaar aussi. loolu moom yëpp moom moo tax ku ciy jam lu mel ni màggal wala gàmm ci loolu ngay sukkandiku. sama jasneer bi bu bees bi ma jënd. ñetti morceaux yi parce que bu fekkente ne bi ci màggal la naturel. bu fekkee ci te yàlla kese war la fa yóbbu aussi. te même bu fekkee ci màggal la. ay or. loolu caaxaan gënu ko rëy ak ñàkk a xam
màggal gi sëriñ bi daf ko woote ne ay charte la am charte yi lii la dañuy jàng alquran dañuy togg ay ñam bernde dañuy jàng xasida andeegu fi léttu andeegu fi cheveux naturel andeegu fi col gu bees andeegu fi dara léegi nag yow mi nga xam ne yaa bëgg a indi scandale ci réew mi yaay dem ba foofa nga def benn sortie am na ñoo xamante ne boo leen waxoon màggal gi li ko waral xamuñ ko te nga jàng ci bopp lax dari ñun la mukallaf xaraam na ci moom muy def lu mu xamul atteem nit lu muy def lu ne war naa xam atteem waaye def loo xamul atteem loolu rek la ñuy yabe yoon amut leneen mais alxuraan moom dañ ne la xëyal jàng ko man suma màggali jee man musuma màggal dem ci jumaa ji musuma ziar ji benn sëriñ màggal aw ma jot sëriñ bu ci bëgg ma ziar da ngay bàyyi màggal gi jàll màggal gi ma su ma xasee dugg fi may dal li lay fi wetewoo jàng alxuraan nelaw jàng alxuraan nelaw ba may ñibbi déwuma ciy mbokk déwuma ciy xarit déwuma ciy sëriñ déwuma ciy jumaa déwuma fenn lekk ak jàng alxuraan képp laa fay nekke ba ñibbisi ma ñibbisi léegi des na benn mooy ban ki may déglu mi ngi naan kon jërutoon ngay dem ndax da yaakaar lekk naan la fi man nga ko fii lekk naan ki am na fi jàng alxuraan am na fi kon jërutoon may dem xam nga ki li xalam nit mën na xalaat loolu waaye li sëñ Fallou waxoon ne da ngeen di ñëw ci aljamaatu rahmatu loolu laay dabu ji mbooloo mu yërmandi loolu laay dabu ji pour kooku bañ a sonn ci xalaat ma continue beneen bi tegu moo di fexe ba organiser ñiy jàng alxuraan nga teral leen loolu sëriñ bi daan def gàtt bi mu njëkk a rey ci màggal ñetti saam la ko def ñaari ci jàngkat alxuraan lañ ko toggal dégg nga teral ñooñu ñu ñaanalante sant la yàlla sëriñ bi ba déwén waaye woo ay bongo man ku nekk baas waaw nga baas ñu ñëw waxatuñ li sëriñ bi def ba tax ngay woote yow waaye yow la ñuy waxal yow li nga sol yow la ñuy màggal wala sëriñ la ñuy màggal loolu ku ci nekk foog nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax ci yu demee noonu même chose gàmm gi tamit ñoo yem àtte waaye su benn koñ juróomi nit dañuy gàmm minute gàmm ca te kay gàmm mu amul sax julliwul suba naan la amul sax wet bee 50 000 ça le problème julliwul suba fan la war a jëlee xaalis bi exact parce que boo demee bay gàmm yonent bi war na la jaral comme yonent bi war na la jaral te yàlla wax ne maa ataakum rasulu faxuzuhu wa maa nahakum anhu fantahu lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi ne leen def leen ko jàpp leen ci def ko ndax man yàlla maa ko wax ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha lépp lu mu leen wax ne bàyyi leen ko teg leen ko ci te xam ne man yàlla maa leen ko tere loolu moom leer na ku ne dégg na ko ku ne xam na laay waaye yow li yonent bi andi amut lenn loo ciy def gàmmu jo nga da ngay gàmmu koy gàmmu loolu comme nag bonne question loolu da jaar nag ngeen leeral ko xale yi comme nii yow doo julli doo woor asaka say néew ci gàmm ñu nga da ngay gàmm woo feral woo lijjanti woog laab koñ bi yaa fi dàq xëlëf-xëlëfi lu ñuy tudd la ca ci loo xool gàmm ñëw nga da ngay gàmm kan ngay gàmm ah ñoom boobu dañaan borom guddi gi rek Tuubaa dafa wax ne ta'zimuhu li sunnati nañ ko màggalee enveloppé ko sunna suñ ko defee kat leen ciy jële mooy yaquduna lil jannati dafa war a leer Mawlana Cheikh Ibrahim mii ni hani an li Ibrahima allaha hilaaluhu hilaalun bada linnazirina jamaaluhu hilaalu rabiin jaa bihi muhammadun fa tamma lana al busra wa amman nawaaluhu baalaaji maag ne ala addimu layla al wiladati xijbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu mais yow mag ñii ñëpp li ñu wax amul benn boo ci tënku yow ñoom loolu ñu wax leen lan lay tekki ci olof bàyyi laaj naa dafa wax ala azimu màggal leen ñu ne ko lu ñuy màggal mu ne laylal wilaadati guddig juddug yonent bi ñu ne ko nuñ koy màggalee mu ne def leen ndànk de iza lam yakun ndem nekkul màggal gi naxwal xaraami udul di leen orienté di leen jëmale ci lu xaraam
organiser sa koñ ay góor ki jigéen ñëw jaxasoo suñ paree ànd ci néeg ba temps su loolu amee rek gàmmu xaraam na woo ay jigéen copain ak copine ñu ànd takkante wuñ lëngoo seen kër ñëw ba ci sa gàmmu gi nga woote sa kër ne fa dendandoo xaxaloo waxi caaxaan xaraam na yow nag yii yëpp bàyyi woo ko xel nga na ngay gàmm koy gàmm. mais léegi naka lañ mën a def ba loolu mu dañ 100% wàññeeku fi. noonu loolu ñan ñoo war a wax naka lañ war a def. parce que ñi war a wax ñii wax nii dañ leen a war a fay ñii ñu duma leen ñu noppi. dafay am ñoo xam ne dañ leen a war a fay ñu noppi. am ñoo xam ne dañ leen war a duma ñu noppi. ña nga xam ne ñoo noppi ñu fay leen ñu wax man moom ci ñi war a duma ñu noppi laa bokk parce que xam naa ne aw ma xam-xam te mënumaa gindi kenn mais am na ci sama genre bi ñoo xam ne am nañ xam-xam dañ leen a war a wax loo ñi nga gis ñuy rëy laa nañ ci tal-tali di wax ñàpp kenn ci ñoom boo xoolee ba ci wër ta wax parce que wax ñett la da nga ko war a jàng li may wax est-ce que man maa ko war a wax muy benn leçon bi li may wax est-ce que fii laa ko war a waxee muy ñaari leçon bi li may wax est-ce que ñii laa ko war a waxal fii ak xàmmee goo ñetti place yi wax waragu la moo tax saa yoo déggee jéye rek xamal ne am na ku wax lu mu warta wax wala mu wax ko fu mu ko warta waxee wala mu wax ko ñu mu ko warta wax nag mi ngi ci parce que am na loo xamante ne bi tey ci jóg ni damay gàmm wala damay màggal wala damay nangam du man maa mën a ñëw ci moom ne ko doo ko def du man tam maa mën a aaye nit ñi ne leen bu leen fa dem nangam ak nangam mais ubbi lu mel ni antenne Jafala yee nit ñi ba ñu xàmmee ñaari place yi ñu war dem ak bi ñu war a dem loolu moom mën na fii rek la problème bi nekk parce que dañu boyal nit ñi bàyyi leen ci seen sago lu neex waaye wax lu neex waaye def mu mel tamit kilifa yu bëri tamit am na ñenn kilifa yoo xam ne parce que kilifa li tax yi kilifa yi nangootuñoo génn wax da ngay xool kilifa bu génnee wax xale bu juddoogul taxaw ci réseaux sociaux yi tontu ko saawa ko wax lu ko neex c'est obligé mu noppi te ñoom dañuy jëfandikoo xaddisu man samata na jaax ku noppi rek mucc seen noppi googu yàlla dootu leen ci topp parce que su fekkente ni bi man su kilifa génnee wax man baara ma génn tontu ko saaga ko après mën na juri ëllëg ci biir réew mi tàkk réew mu tàkk moom ci wax kan la jóge kilifa gi wax su waxtoon baatu ko tontu su ko baatu nangam nangam nag c'est obligé ñu toog noppi loolu moo tax kenn xamatul foo jëm dañuy tëlëx tëlëxe ba ne tëlëx ci dara rek problème bi loolu la li ci am ba des nag mooy fokk nit ñi tamit yeewu su fekkente ne bi damay woote gàmmu sama koñ na waa koñ bi vérifier in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin bu nit ñëwee ci yow indi la information da nga ko war a vérifier oui damay gàmm man la waaw gàmm de baax na lu am solo la te jul war na ko def ma vérifier la en tant que yow personne bi nga xam ne yaa bëgg a gàmm yaay kan looy liggéey ndax mën nga gàmm exact ma xam sa atte sharia at mat na mais man léegi man dama ñëw dóor Oustaz Bara jox ko benn 15 na ko damay gàmm rek mu xëlëf xëlëf mënoo subaa dinaa ñëw gàmm ga jeex na la mooy problème bi léegi vérifier amatul moo tax lii xew di xew jàng amatul moo tax lii xew di xew yar amatul moo tax lii xew di xew et cetera bu ñu ko toppee fa li ñu fa te li ko indi lépp mooy xaalis kese bàjjo bi rek la xaalis moom mooy problème lu defaru moo ko defar lu yàqu moo ko yàq te am na ci ñoo xamante ne bi xaalis sonalu leen ngoro leen sonal gis nga nit su ngor dañee ci moom saye parce que nit su ngor nekkul ci moom du mën a gore gor ak gore du benn gor ak gore ñaari gor kuñ jur rek gor nga olof ka dana gor day gor ci dara wala ngay dàq loolu loolu wér waxi olof gor day gor ci dara ci lan lay gor dara ji lan la xanaa nekk lu jub ak lu baax ak jikkoon baax
léegi sa góor ci loolu nag. bu dee safaan ma nag. loolu man kay olof laa laaj olof mi nga ma wax kay laa laaj loolu ne daa góor ci safaan lu ci pexe gor ci gore la war a góor xam nga luy góor mooy lan tax olof duñ ko war a seetaat xam nga li ñaan góor daa war a góor ci dara góor ci gore la war a góor olof daa yàq baab bi dafa war a wax ne góor daa war a góor ci gore góor mooy yës ni giléem di def yës tëdd loolu mooy góor ci fi muy tëdd nag moo war a nekk gore mooy fukki junni Moustapha yee sama ngore mayuma ma lal ko te joxuma ko sama biir bii ci ngoor gii ma góor rus na ma cee def lu lewul sama kàddu gii rus naa cee wax lu daganul sama bët yii rus naa cee xool lu xaraam sama nangam ci loolu la war a góor mais baat bi du day góor ci dara jàng yi kenn xamul de non daal faaw ñu xoolaat phrase bi. dañu xoolaat phrase bi. nañ leen ci mag ñi déggoo la ñu xoolaat phrase bi. Oustaz waxtu wi jeex na boo mën benn message booy lancé sa mbokk conférencier yi lan nga leen di wax. li ma ci yokk daal mooy dem jàngi ku bëgg a wax da ngay jàng ku mënta jàngi noppil ndax wax ba sànq nit loolu ëllëg nit xajowul ak nit ci kanamu yàlla te daal la am ci comme message bu may lancé sama mbokk yépp beneen bi di jaajëfalaat bu baax a baax waa Jafala FM dina wax ni bëgg nañu kontaan nañu liggéey bi mi ngi rafet mi ngi avancé mi ngi dox te yàlla na jëm kanam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amiin ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal mu nekkoon suñu invité di Oustaz Bara Ndiaye nekk ab conférencier waaye tamit yor daara nekk borom xam-xam ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax xam nañ ne amul jël waaye def na kéem kàttanam ba wuyu suñu baaxañu xam-xam bi nga xam wadd na ci émission bi mbokk auditeurs yi Jafala FM ñu ngi leen jaajëfal ci teewlu bi di leen jox daje incha allah bu si yàlla àndee ci beneen alxames ak beneen invité ci kàddu gi Moustapha Mbow moo ca fare woon ci xarale yi Amadou Diallo Ali Diallo digital bi Essa Fall suñu Baye Fall bi di jaajëfal ñëpp léegi-léegi ngeen am xibaar ci kàllaamay Kocc jërë ngeen jëf ci teewlu bi.